dara sañse Sidi Diop il faut que ñu wax ci. mais bien sûr xaaral dama lii laa ko wax lii mais tout est calé. moo tax man la influenceur dafa gis kat léegi moom bu génnee. vidéo yi Sidi mii Sidi ñu sol lu ko neex. mais lii joxu la kenn benn artiste buy toj temps yi diggante Congo Afrique bi. Inobis. comment il s'appelle. Inobis. Inog bi kii joxu la kii mooy Inos. waaw Inos mii nag jox la ko. ndax Sidi joxuma ko. waaw Inos dafa tuuti. Sidi daa am yaram. non sañse bi façon de s'habiller bi mu defoon boo def. lu weex li mu sol ci Wally Seck bi. on en parle ou pas. bien sûr. Sidi nga ne ku la ñawal lii. ah non lii kenn ñëw ko lii mu ko commandé. lii prêt-à-porter la. maa la ko te nag ku ànd ak Matar Diop suba teel. maa la ko da ngay osé 1 million lay jar. da ngay osé. mais gis nga ralentir man waxuma sax osé bi. doo sol bas de gamme. mais gis nga ralentir Matar. Matar ralentir na. man de mooy sama xarit. Matar de pull bi mu sol fii rek. man Matar ma gënal ñëpp. mais lii ki ci kaw scène bi xam na li ma sol. Sidi ki jabata sa daf ma gis ne ma aaw. mon frère li nga sol moom ay coquette am rek doy na coow. coquette la def. mais jur na challenge gis nga gars yi ba tamit il faut ñi xam benn affaire. booy nekk ci kaw scène il faut nga sol loo xam ne di nga différencier wu tuuti ak ñi nga taxaw ñi toog di la seetaan. dëgg la mais bu fekkee yow li ngay sol ñi lay seetaan moom la ñuy sol mais amul dëgg la Sidi. mais boo ñëwee dañoo war a sentir ni kii mooy artiste bi. mais moment bi loolu entre yaa ko Wally coow li bëri woon bien avant concurrence bi Wally Sidi ah Ndiaga Euro Matar Subatel. ay Sénégalais. Sénégalais la bokk. mooy jaxase Sénégalais kii. mooy ruutale ñëpp. dégg nga. Pape Seck Diallo Pape Sidi Fall. ku yóbbul ñaanal ko yàlla mu yàgg fi rek. Ndiaga Euro man faruma ak Ndiaga Euro de man Matar Diop laa faral. Ndeye Ndiaye Banaya Awa Banaya Diop lu bëri jàpp fii. waaye yow demoon nga waaye ñoom dañ doon xeex. yow demoon nga dëgg yàlla waaw dégg nañ man bu ngeen bëggee sama version. parce que dinaa leen man maay rox bu góor. man bu rox. xam nga yow sa wax dafa laa yow doo nettali. rox bu tojee fële rek man maa ngi toj fii. léegi man maa ngi fa woon. waaw. loge bi ma nekkoon. yàlla xam na ni gis naa fa Ndeye Ndiaye Banaya. mais man gisuma xeex. ñoom xeexee wuñ ci loge bi day gisuma xeex gisuma xuloo moom yàllaa bëgg dëgg man daal seet naa Sidi Diop mel ni suppa mais gàtt ñoom Matar jiital ko te Matar Diop barki Serigne gangu Matar la attanoon dooleel xeetu doole boo xam ne est-ce que xam nga ñu réew ñi nekkul woykat sax dañoo bëgg a bokk suba teel maa la wax lii adduna bi ñëpp a bëgg a bokk suba teel man de ba ma bëggee bokk bi ñu jiitalee Sidi Matar Séré Xarit Diop président wu France bi moo ñëw ci Ngoné Mbengue yaayu jàll léegi nag Ndiaga Euro Matar Subatel Wally Seck Sidi Diop mais instant bi loo yëg baal ma posé ko benn question rek quoi. waaw moment bi dama kontaan. parce que xam rek dafa nekkoon bis boo xam ni bis bu rëy la woon. waaw ma koy féliciter encore ci ndam li nga xam ne moom la amal Afrique gépp parce que barki Demba Ndiaye damay tëgg Zénith bu Dakar mu bàyyi yitteem yëpp ñëw.